asalaamaaleykum nuyu nañ leen dañuy siiwal suñu chaîne bi nga xam ne mooy Daahira Technologie waaw gannaaw bañ leen nuyoo nag te dina ñëwoon ànd yéen ci benn waxtaanu Cheikh Mouridee Samba Diallo muy waxtaanu Tamxarit xew-xew Tamxarit ak xew-xew yu mag yi fa amoon kon nañu ànd xolaan ko te ñu taxee la njëriñoo suñu mbokk jëriñoo ko incha allah. dama bëgg a leeral lu bëri aadama ci la ko yàlla jéggaloon yonent yàlla Idrissa ci la ko yàlla yéegaloon yonent yàlla Nuux ci la gaalam bi gaare woon gaal bi man gis naa ko dafa wëlbatee ko nekk doj léegi boo jógee Bagdad nga dem Tikrit Karkuk da nga ñëw Ninwa ñëw Madain Nuux mi ngi ci kaw montagne waaye dafa wow nekk doj léegi wastawat alal juudi gaali yonent yàlla Nuux bi ci la gaare woon ba loolu amee yonent yàlla Nuux foofu na dinaa fa jaaral dara ñu ne dafa tëddoon di nelaw malaanam bàyyi ko am ku ko gis daldi ree ba kekku ñu ne moo tax yàlla àll kooku mooy maamu nit ku ñuul yi waxuñu dëgg nit ku ñuul musta doon ku yées sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Janaan ne sama der bu ñuul gii du ma dese di loo mukk du ma yées loo mukk kenn du ma yab ngir sama der bu ñuul alhaji Malik tontu ko xalit dahru intaaral xuraabu yatiibu yal na yàlla fay leen balaa Senghor di wax négritude balaa Damas di wax négritude balaa Aimé Césaire di wax négritude Xaadimu Rasul wax na ko alhaji Malik wax na ko kon bul ñu rey ci ay tiitar ñu ne beneen doom bi gis ko daal di romb dem mooy tubaab yi ñu ne tubaab lu mu am alal du tee mu sol kiloot beneen doom bi nag moo ko muur ñu ne mooy arab yi moo tax arab lu jot rek lay sol déedéet ngel la jigéen yi bàyyi leen xeesal bu leen pinti panta yonent yàlla Ismaayil dafa ñuuloon yaayam Haajara dafa ñuuloon Ibrahim caatu Seydina Muhammad dafa ñuuloon yaayam Maariyatul Qibti dafa ñuuloon kon lu ñuy wutati di andi sa bopp cancer de lan cancer de la peau waaw dem andi sa bopp cancer mooy sankar nga rey sa bopp jar na ko jaru ko nit ku ñuul du ko tuuti dañoo liggéeyul rek keroog am na benn ancien ministre malien bu ñu tuddee Idrissa mu may naan ba ñuy am indépendance dañoo noon Mali kese mun na dundal Afrique yëpp ndax fleuve Niger waaye tey Mali mënut a dundal boppam sax kon dañoo liggéeyul wax rek moo fi nekk te Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin nee na du yàgg mukk ba yàlla fay wax bàyyi jëf nañu jëf ñu bàyyi wax ji boo tàmbalee jëf rek ñuy wax rek ŋawti rek Kwame Nkrumah wala Dr Nkrumah bi nekkoon Ghana président bu njëkk ci Ghana dafa am lu mu waxoon moom dafa bëggoon a def Afrique yëpp nekk benn moo tax mu tuddee Ghana ci empire bu Ghana waaye Ghana mi ngi tuddoon Gold Coast Côte d'Or dafa ne I don't want yéen a ngi koy dégg de I don't want to see Africa go to back bugguma gis Afrique mukk muy dellu ca gannaaw I want to see Africa always to go on the top li ma bëgg mooy toujours may gis Afrique di nekk ci kaw la wallahi ti soli na ko ndax ñu ngi koy def you understand yes kon mbir maa ngi noonu la yonent yàlla Ibrahim ci la ko yàlla génnoon ci safara Namruuz waaye yonent yàlla Yaaqub
jooyam bu métti ga ba mu gumbo ci la yàlla delloon gisam. Yuusuf alayhi salaam bañ ko sànnee ci kàmb ga ci bésu tamxarit la ko yàlla génnee. ndek yàlla bu ne cuuj bii dana màgg ba doon seq buy sab nga ne du fi ne yaa fi dul ne. dana mag ba doon cuuj buy sab. Yuusufa ci ginnaaw la doone nabi doon rasul doon buur bu Égypte ba jabaru buur bi moo ko doon ba mu faatoo te mooy Zalira. yonent yàlla Yunus ba ko jën ba won ne mu xam ne yàlla bi mu daw ci jéeri ji moo nekk ci géej gi mu ne laa ilaaha anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin. ci la ko jën ba giqi yàlla saxal garabu yomb ca moom fekk yaram bi boos na ba yaram bi baaxaat yàlla yónni ko ci ay junni moo tax yonent bi ku bëggoon yomb la booy lekk yomb doo naax mukk. xam ngeen naax wode naloy ni ba toka mulun ko dumu itan nalon few yomb lu baax la dégg nga xam naa suba yomb du des ci marché bi. laa ilaaha anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin waxoon naa ci dara baax na naa yooyu rek. Muusa ci la Firawna desoon ci géej gi bésu Tamxarit Muusa mucc ci géej gi. yonte Yàlla Suleymaan baayam di Daawuda bésu Tamxarit la ko yàlla teggil ndaanam ba. Suleymaan ci bésu Tamxarit la ko yàlla delloo nguuram gannaaw ba ko nangoo ay fan. buur bu demee bay napp ca géej ga di dimbale ñuy génnee gaal yi kooku alkuwul. estati lañ doon jaamu këram moo tax ñu ne borom kër del mujjee tëdd tey njëkk a yeewu nga xam kenn ku nekk ni mu ñibsee ak kenn ku nekk ni mu xëyee. ñeent fukki fan jaamu nañ ko xërëm. benn dafa doon jihaat ba toj benn dëkk doomi buur ba mu jël ko muy jabar. doomi buur ba nag di jooy guddeeg bëccëg Suleymaan du mun a bànneexu mukk. mun na ko wax yow nag ana lan moo lay tere sa jooy yi mu ne comme am nga ay jinne nañ ma defal estati comme sama baay ma di ko wéttali ko kon jooy yi dakk. Suleymaan wax jinne ñu defal ko estati ndeke ndaw saa ngi koy jaamu bu xëyee jaamu ko buy gont jaamu ko. fan yooyu nag Suleymaan buy dugg ci wanag bi secret mi ngi woon ci jaaroom ji mu dénk ko soxnaam beneen jinne jël image am ñëw jël jaaro bi toog ci siisam di atte loo xam ne Suleymaan daaw ko atte di génne ay xërëm ay débat def ay xonjom ne Suleymaan lii la noté woon nit ñi. ba ñeent fukki fan Suleymaan ba mu génnee nekk ci géej gi bu ñu jàppee jën may ko ñaar mu jaay benn bi toggee ko benn bi kër ba muy waas jën bi rek mu fekk jaaroom ci biir. fan ya ñu jaamu woon këram fan yooyu la ko yàlla nattu woon. ci laa waxoon ba wal fajiri grand place daal di nettali yàlla na yàlla fay borom du ma daw li ma nettali man maa ne estati bi fii ak jógul Dakar du am jàmm. bu génnee ci mbënn mu dugg ci taax yu daanu bu jógee ci taax yu daanu mu dugg ci ay kër yu lakk. estati bi xërëm la. jaar ci ronam sax baaxul. am na benn député bu laajoon premier ministre bi ne ko lumière bi muy taal ci keesu kan lañ koy fayee ndox mi ñu fay consommer ci kan lañ koy foosi kan lañ koy fayee te doowul suñu aada jigéen ak góor di lëngoo ci mbedd yi kon bu ngeen ko mun na dindi na ngeen ko muur boog mu ne dinaa ko wax ministre de la culture ba léegi mi ngi fa. nañ ko toj jaayu bronze bi dafa ko tëli Kaolack Dakar gi nañ ko def ay amphi ci université bi xale yi jàng nañ ko def médicament ci hôpital yi nit ñi faju nañ ko def ay bourse xale yi jàng bitim réew nañ ko def ay gaal jox ko mool yi nañu jënd ay nagi Hollande jox ko sàmmkat yi nañ ko def nangam neewoon nañu benn weer li muy dugal ñaataat dugalu ko ba léegi te yàlla ko wax ci alquran man waxuma ko de wa qaalu laa tazarunna alihatakum
wala tazarunna wuddan wala suwaan wala yaguuza wa yauuqa wa nasran wa qad adallu kasiran wala tazidi zalimina illa dalalan. yàlla moo ne juróomi xërëm ya ñu amoon dañu ne ñoom duñ ko bàyyi mukk. yàlla yónni tuufaan ci moom mbënn ñu al ko. yàlla ne mimma xati'aatihim ngir seen lu bon loolu ñu def di estati bi uxriqu yi la leen yàlla labalee. ndax lab amul Dakar ba ay nit dee ci lab ba nee na lab ba bu jeexee wa uxriqu lakkeef leen. ñu mu ca teg wa maa lahum min dunillahi yàlla nee na du ñu am kenn ku leen dimbale ku dul yàlla te dañ koo tooñ. stade bi fii ak jógu fii jàmm nekk Dakar du yomb de. Sénégal xamuloon yëngu-yëngu li fay yëngu léegi kenn xamul lan la agression rek rey nañu diw dem nañ ba dof bu jigéen tëdd ak moom wëlbate ko reyaat ko ci banlieue bi loolu mos na fee xew. nañu ànd ak suñu sago